salaamaaleykum les patriotes maa ngi leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne waaw ma ñëwati rek indil leen nouvelle bu neex rek surtout waa diaspora waaw kii nga xam mooy suñu frère Khoureychi Thiam comme ni ma koy defee rek képp koo xam ne dénk nañ la ngay doxal rek danañ la teg fii wan sénégalais li nga xam ne yaa ngi koy doxal ak fi nga si toll pour wan leen ne li ñëpp bokk ñëpp jot si waaye jubal jubanti waaye li ñu leen doon wax tamit avant ñoo jot di ñëw si parti au pouvoir lépp lañ leen di tegal ngeen di ko gis tey Khoureychi Thiam dafa dajale woon député yi nga xam ne mooy suñuy député diaspora ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay autorités yu nekk Sénégal si loolu nga xam ne président de la république dénk na ko ñu koy wooyee fees su ma juumul si tur bi voilà léegi nag parce que li tax xaw ma tur bi maîtriser wu ma ko ñu bëri xamuñu kuréel googu lan la doon jëriñ si Sénégal kuréel gi dafay financer maanaam activité yu bëri yu waa diaspora di def si wàllu côté investissement wala mu orienté leen loolu la kuréel gi di jëriñ xam naa Khoureychi dana ma yónnee site bi parce que amoon nañ site mais site boobu noonu depuis ancien yi la am na bu bees bu ñuy defar bu paree ak information yi numéro téléphone yi pour képp koo xam ne da ngaa nekk diaspora nga bëgg a def projet Sénégal wala nga bëgg a def investissement nu mu mënti demee foofu ngay jaar ñu investir pour investir foofu ngay jaar ñu financer la wala ñu teg la si yoon orienté la du soxla kenn ku nekk bëgg a jot Khoureychi Thiam parce que ñu bari man dañ may jot naan ma parce que xam nañ Khoureychi sama gaañ la di ñëw si ma naan ma non dañoo soxla lii may leen non dem leen Sénégal ngeen dem fa nga xam ne mooy direction bi bu ngeen demee dañ leen orienté mais pour yombalal leen ko ngeen mën a investir ngeen mën a xam fu ngeen dugal seen xaalis comme ni ko Amadou Ba waxee dinaa leen indil Amadou Ba bu Pastef borom xam-xam boobu mu am lu mu si wax tuuti rek ma continuer di wax nag di encourager Khoureychi di ko wax ne ko vraiment si li ngeen nekk nag nee naa booy yónni da ngay yónni ko ami tànk li ngeen nekk laa soxla man moom la président Diomaye soxla moom la président Ousmane Sonko soxla mooy ministres yi ak DG yi directeurs yi di njëkkante pour def résultat tey dajale na ñëpp ñu toog si benn table ñoo nekk nii pour maanaam yaatal waaye xam problème mu diaspora lii ay milliards la yoo xam ne yàgg na am waaye ñi fi nekkoon dañ ko daan def seen bopp ñun ñëpp xamuñu woon ne diaspora am na milliards yu mel nii yoo xamante ni ñu ngi koy wooyee fees mu ngi biir Sénégal bi président Diomaye ñëwee nag la ko ñëw indi jëmmal ko teg fa Khoureychi Thiam moom président Ousmane Sonko président Diomaye kon moo may leen Amadou Ba tuuti rek bu Pastef mu indil leen si ay leeral xam naa après site bi Khoureychi dana ma ko jox danañ ko tas si plateforme yëpp pour képp ko soxla information boo xam ñu financé la wala ngay def activité te nga nekk diaspora nga jaar foofu bisimilah Amadou Ba. ak le travail qui est en train d'être mené une collaboration état ak les députés de la diaspora je pense que fonds d'investissement bi c'est capital diaspora bi muy dugal ci Sénégal il faut ñu transformer ba muy jur dara il faut accompagner la diaspora à investir ndax boo amee chance dem bitim réew vision bi ngay am du bokk ak dañ ko war a def productif nga xam ni boo ñëwee di nga mën a indi ay idée état bi accompagner le retour aussi de la diaspora c'est très très important ñu bañ a jël diaspora bi rek def ko des fonds perdus à la consommation wala uniquement réservés à la consommation il faut mu nekk un levier économique un levier politique un levier social un levier de changement et de transformation donc lii gouvernement bi def c'est très important moo tax Assemblée nationale ginnaaw ubbil nañ ko présidente Fatou Cissé Goudiaby ak tous les députés de la diaspora toute obédience confondue ñu dajaloo ñu ne nañ leen def tout pour appuyer le FAISE nga xam ni on va porter la bonne parole après à la diaspora ñu xam ni y a l'État qui peut les accompagner dans le. macha allah jërëjëf Amadou Ba si leeral yi honorable député macha allah Amadou Ba leeral na lan mooy njëriñu fees ak diaspora ban taxawaay lañ war a am si lii kon diaspora fees a ngi noonu Khoureychi Thiam a ngi noonu Khoureychi Thiam waa diaspora a ngi noonu résultat rek la ñu soxla nag waaw ñun dañoo yónni yàkkamti ñu te nee nañ booy yónni da ngay yónni ko ami tànk ndax mu mën a daw ndox dox gi gaaw kon incha allah ñu ngi xaar plateforme yi parce que diaspora dañoo sonn si bu ñu demee Sénégal wala bu ñu bëggee def benn affaire fu nekk ñu jaar fa giddi leen nit ñi teg leen si yoon tegal leen
application yi ak plateforme yi nga xam ne fa la ñu mën a amee information boo mën a xam wala mën a investir lépp xippeeku ci seeni bopp ak seeni bët. jërëjëf Khoureychi yàlla def jàmm yàlla ministre yëpp am ndam comme ni ko gars yi defee macha allah.